ko cité ñu dégg sa tour kii di ko cité waaw sénégalais la boobu yàkkamti nañ ne sénégalais la mais jamono booy nekk di galère ak ñoom di leen ne soutenir leen ma man maay kii yan lay xeexal non duñu gis intérêt soutenir la jamono jooju mais dañuy bëgg ñeneen porter la ba pare après ñoom ñu réclamer la yéen footballeur yu bëri d'accord mais n'en tenez pas rigueur à ce peuple là peuple bi dañ ko manipuler peuple bi dañoo yàq xelom peuple bi dañoo effacer histoire am ba peuple bi dafa riir xamatul lan mooy repère yéen ñu si bëri loolu moo leen dal da ngeen nekk di ci ay jafe-jafe comme fii nii rek ñun ñëpp ñu ngi bitim réew fii nii booy ñëw di bi di galère kenn xamul la yooyu noonu day metti ñëpp lay tourner le dos mais après boo nekkee dara rek sénégalais yi ne waa sénégalais la alors que au départ personne ne croyait en toi mais loolu fàtte leen ko teg leen ko de côté ngeen ñëw ñu xeexal Sénégal yéen yu si bëri ay miraculé ngeen bu may ne miraculé mooy ñoo xamante ni seen yegg fii nii kenn yaakaarew ko woon te seen ay frères yu bëri ñu ngi Sénégal am talent mais talent boobu du yéenee ñëw créer conditions yoo xamante ni ñooñu mun nañ nekk des Sadio Mané ñooñu mun nañ nekk ay Gana Gueye ñooñu mun nañ nekk ay keneen ak keneen non bu ñu defaroon suñu dëkk Sénégal xool leen bitim réew yéen bitim réew fi ngeen nekk xool leen centre de football yi xool leen ci quartier yi sax terrain yu muy am mais loolu du ay footballeur ñoo ko investir état bi moo ko investir léegi moo tax bu ñuy jàpp di xalaat de façon individuelle ne man damay ñëw jàppale sama région jàppale fii nii jàppale kii nii munoo ko munoo ñu sa kenn mënul benn footballeur mënul changer Sénégal yëpp donc ñëw leen ensemble ñun ñëpp ñu xeex pour ce pays mu changer changement bu may wax intérêt ñëpp a ngi ci du sama intérêt man de mais intérêt sénégalais yëpp ci nekk donc lu ñuy rey suñu bopp nii on le fait pas pour nous mais on le fait pour les générations ñoo xam ne ñoom ñoo fi war a nekk ñooñu dañ leen war a bàyyi loo xam ne ñun bu ñu demee sax dinañ ci mën a jëriñoo loolu mooy xeex bu ñuy xeex ñun je ne me bats pas pour être à l'aise je ne me bats pas pour avoir quoi manger yooyu yàlla sutural na ma am naa ko mais il faut qu'on pense là comme ni ngeen ko nekk di defee ni ngeen ko nekk di defee c'est parfait léegi ci lu ñu leen di invité mooy ngeen def comme ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ay activistes ak ay révolutionnaires di leen jàppale pour seen dëkk changer boo leen demee Espagne xam ngeen nu mu demee am na ñoo xamante ni ñu ngi soutenir beneen kii bi beneen camp bi ñii di soutenir mais il le montre tey Sénégal bu doxul tey par exemple Sadio Mané sol benn maillot génnee mon peuple souffre ou Macky Sall arrête mais adduna bi yépp a koy gis man sama 100 et quelques personnes yu may seetaan sama 200 personnes sama 500 personnes yu may seetaan est-ce que message u Sadio Mané boobu mais ampleur bu muy am est-ce que sama live dina ko mës a am du ko mës a am ci compte Instagram bi il y a 7 millions de personnes tey kooku bu posté woon benn affaire wala bu kiyee benn affaire adduna bi yépp a koy yëg donc on a besoin de ces gens-là même bu nekkee jàppalewuñu financièrement mais nañ ñu jàppale yéegal yóbbu suñu combat bi foo xam ne ay nit mën nañ ko fa dégg ça il faut que en retour que ñu mën a compter si c'est bu leen nangu système bi accaparé leen dugal leen foo xam ne dootoo leen gestu ñu nekk seen ginnaaw Sadio xam début yi ñun ñëpp xam nañ nu muy demee ci football bi suñu plastique yi dañ koy soudé ba sonn di tàngal weñ bu daggee ñu kole ko mu dem daggaat ñu kolewaat ko pour mën a jouer ballon bi day bëtt ñu ñaw ko def ci col bal bi sax day dem ba xoolal éclater léegi ñuy jouer noonu sans der bi ñuy jouer noonu kese ndax sonn loolu yëpp yéen footballeurs yi jaar ngeen si xam ngeen li may wax ñun ñëpp ay jeunes Sénégal lañu on a tous traversé ces difficultés là sa dàll sax dàll bu baax sax doo ko am pour football da ngeen di abalante dàll kii bu solee mu ñëw abal ko kële wala kii sol ke buñ ko remplacer kooku simbi dàll bi jox ko keneen sol donc loolu mooy réalité suñu Sénégal donc ensemble bu leen nangu ñu fermer leen foo xamante ni vous ne pouvez plus être utile au peuple bañ leen ko tey ku tekki rek ci cercle yooyu lañ lay boole Sadio Mané yow démb tu n'avais pas accès à certaines choses refuse qu'il t'enferme ci benn carcan boo xamante ni tu ne peux plus être utile à ñoo xamante ni ñoom ñoo la soxla actuellement yéen ñun ñëpp dañoo am rôle boo xamante ni fépp fu ñu munti nekk di briller dañ fa war a jàppale suñu askan ci ñëpp nuñ ko mëni partout képp ku munti doon si ñun ñëpp yéen ñi nekk bitim réew yéen ñi nekk ay entrepreneur yéen ñi xool leen fépp fi ngeen munti nekk ne vous alliez pas
aw privilégié ngeen nekk côté privilégié fàtte ñeneen ñi non tey Sénégal ay mënoon nañu am ay milliers de Sadio Mané billaahi ay milliers de Sadio Mané bu ñu amoon stade yu may gis si koñ yi ñoo gën a baax sax suñu stade yu sénégalais di football stade yu nekk ci koñ bi bu ma génnee léegi caméra woon leen stade bi di xool terrain bi nu mel moo gën suñu terrain national yi ñuy football moo gën terrain région yëpp terrain bi bu ma génne woon caméra leen génne noonu lii du terrain quartier la koñ waxuma leen terrain région de koñ la waa xale yi fu ñuy football ci koñ xool leen loolu xool leen terrain. Ça veut dire sport bi ak bépp domaine bu munti doon lépp a nekk à terre moo tax Sénégal pour nit émerger fa c'est très très difficile donc toute la faute à cet état criminel boo xam ne ñoom ñoo ñu nekk di sàcc donc sama message bi pour mon frère Sadio Mané tey ak ñoom Gana ak basketteurs yi yëpp ak ñëpp ñoo xam ne am nañu les moyens financiers c'est bien c'est très très bien ce que vous faites mais nañu xeex contre ce système là bu ñu leen dugal ci politique boo xamante ni da ngeen di wax à leur faveur ñoom ñoo nekk di toroxal Sénégal Sadio Mané bul mos a taxaw di photo ak Macky Sall bul nangu mukk associer sa image à Macky Sall Gana pareil bu leen nangu ngeen associer seen image à ces traîtres là bu leen nangu associer seen image ñii dañuy ternir seen image seen malédiction bu nekk seen kaw nii ndax toroxal bu ñuy toroxal sénégalais bu leen tax ba yàlla mere leen teg leen même souffrance que teg leen même malédiction que ces gens là yéen vous méritez votre argent vous êtes digne et respecté donc loolu da ngeen ko war a sauvegarder quoi qu'il arrive ñi bañ leen ko yàqal politiciens bañ leen ko yàqal boo leen di soutenir xam ngeen fu soutien war a féete soutenir leen la révolution Nelson Mandela dans son pays il a eu des soutiens de tout xoolal les Sud-Africains fépp fu mu mënti doon ay entrepreneurs ay sportifs ay lii mais ñépp a ko soutenir malgré que bu mu nekkee prison sax il savait que le peuple était avec lui mu ngi nekkoon prison avec le sourire parce qu'il sait que le peuple ne l'oubliera jamais ñun Abdou Karim Gueye mu ngi nële nekk ci prison kenn xamul ndax dee na wala mu ngi dund ba léegi jabaram mënu ko gis tey Sadio Mané soloon yére bi bind libéré Abdou Karim Gueye mais Abdou Karim Gueye Macky Sall à la seconde près Macky Sall libéré na Sadio Mané billahi wallahi watallahi Sadio Mané tey nga soloon benn t-shirt libéré Abdou Karim Gueye mais attends les journalistes du monde entier vont dire c'est qui Abdou Karim Gueye mais Macky Sall à la seconde près mu joxe instruction ñu libéré Abdou Karim Gueye Gana pareil match bi bu jeexee sax booy doxantoo t-shirt nga doxantoo t-shirt foo xam ne caméra yi dinañ la fa gis libéré Abdou Karim Gueye dinañ ko libéré Sénégal ñun ñëpp ko moom nit ñi di xeex ni duñu ennemi kenn mais dañoo xool leen Sénégal ñëpp a maar yéen alhamdulilah yéen a ngi sant yàlla mais bu ñu fàtte sa waay bu ñu fàtte ci ginnaaw bu ñu fàtte bu fekkee ku ci génn rek dafa war a fàtte ñu nekk ci ginnaaw du ñu mës a avancer bu leen nangu individualisme boobu ñu dugal leen ci te dañ leen di ñaan benn affaire bañ leen tubaab yi di leen dugal si seen cercle yoo xamante ni boo tekkee rek am nga droit takk seen xale yu jigéen ñi non boo leen sonne da ngeen war a génne yeneen famille ci coono bu leen yaakaar ni famille yooyu dañuy ñëw pour ruiner leen ku xam sa souffrance ku xam li nga dund ku xam sa réalité ku xam jafe-jafe yu nga traversé cette personne kooku moo compatible ak yow même si amour la di choisir c'est faux tubaab bu riche ñu proposé ko benn famille riche tubaab bu nekk ci wetam ñun nit yu ñuul yi kese ngay gis ñu am ay milliards ñu dem di enrichir yeneen famille ñu bàyyi suñu famille yoo xamante ni ñu ngi ci pauvreté il faut que ñu commencer solidarité boobu il faut que ñu commencer solidarité bi buñ ko deful du ñu mës a avancer nit ku ñuul boo bàyyi leen tubaab moo dugal loolu suñu bopp ne nit ku ñuul da lay delloo ginnaaw léegi ñoom lan moo tax ñu jëm kanam c'est parce qu'ils sont ensemble lan moo tax juif yi di jëm kanam c'est parce qu'ils sont ensemble mais nit ku ñuul moom fu mu demee ba tekki rek il se départit des autres pour mu identifier wu à ñeneen mais on n'avancera jamais il faut que ñu dellu ci suñuy propre réalité Sadio Mané xaw ma am nga jabar xaw ma amoo jabar mais billahi mon frère si j'étais à ta place gis nga nit ku xam coono yu ma traversé
nit ku xam lan mooy sama réalité nit ku xam lan mooy sama culture nit kooku lay dem jàppale ay famille am génneel ci benn famille entière ci souffrance que ma dem jàpp benn famille nasaraan ma ne ñooñu laay génnee ci jafe-jafe. mais xool leen footballeur yu bëri ni naan nit ku ñëw da lay ruiner da lay lii footballeur yu bëri yu pauvre ñoo xam ne amatuñu dara ni ay jabaru tubaab ñoo leen ko def mais du ay jabaru ñu foo dem di nga fa fekk ñu bon mais dañ leen di téye ci cercle boo xamante ni dañuy jël seen cerveau bi tourner ko ci benn monde boo xamante ni monde la boo leen musul xam ngeen fàtte complètement fi ngeen jóge bu leen ko mës a nangu footballeur yi c'est très très li ma leen di wax ni c'est très très important moo tax ñu war a am devoir de solidarité les pauvres doivent s'unir les pauvres doivent être ensemble riche d'aujourd'hui ne signifie pas oublier la pauvreté d'hier non Sadio bu duggee ci terrain billahi bu ma gisee Sadio Mané di daw au nom de Dieu je me dis que son enfance les difficultés qu'il a traversées à chaque fois Sadio Mané buy daw loolu lay rappelé wu ne je viens de loin aujourd'hui am naa ay opportunités briller je dois foncer chaque jour loolu boo koy xalaat chaque jour tu deviens plus fort bul xool tey li nga am xoolal démb li nga amoon par rapport ak tey donc bu ñu la tegee ci benn endroit boost fonce parce que tu n'avais pas ça te am na ay nit ñoo xamante ni ñu ngi ci ay village bu ñu leen dugaloon ci terrain jox leen ba Sadio Mané billaahi wallaahi tallaahi bu ñu commencé allure oto sax du leen ti mais amuñu ko ñu jox leen terrain bu baax jox leen dàll bu baax jox leen yére bu baax jox leen lekk bu baax mais au nom de Dieu il y aurait des 10 000 Sadio Mané au Sénégal il y aurait des 10 000 Sadio Mané au Sénégal disons-nous la vérité bu leen mel ni ñoom El Hadj Diouf yu perti bu leen mel ni ñooñu suñu ay aîné lañu mais ñooñu seen erreur ñu woon ñu ko reproduire ñooñu dañoo perte ba pare langaamu ci Macky Sall pour bëgg a am dara ci Sénégal dund ci kaw Sénégalais ñooñu dañoo perte man j'aime pas parler des gens mais il faut que tamit ñu citer des contre-exemples yoo xam ne Sénégalais dañ ko war a moytu mooy ñu mel ni ñoom El Hadj Diouf ñooñu dañoo perte parce que ñooñu dañoo nekk injustement des alliés de Macky Sall contre le peuple man ñooñu laay wax nit ñu perte parce que gisuma fii lan la fi Macky Sall def lu war a tax ñu soutenir ko lan la fi Macky Sall def lu baax pour le peuple lu war a tax tey ñu nekk grioom wala lu war a tax tey ñun ñuy dem di ko campagnal le peuple souffre aujourd'hui plus que jamais ñëpp xam ko mais au nom de quoi des facilités yéen ay footballeur ngeen soxla woo leen loolu Sadio Mané yow tu n'as pas besoin de facilité de Macky Sall billahi tu n'en as pas besoin aujourd'hui yow Sadio Mané boo bëggoon am 1 milliard tu fais de la pub ça te rapporte 1 milliard tu n'as pas besoin de cet état même bu dëkkee dinañ la teggeel wala dinañ la ne lii may non tu n'as pas besoin de ça tu n'as pas besoin de Macky Sall Sadio toi tu n'as pas besoin de Macky Sall si dara tey mais Sadio Mané yow sa ay maillot boo ko defoon vente aux enchères ne lii 200 000 euros laa koy jaayee maillot bi laa soloon tel final tel lii mais léegi mu indi la 1 milliard yow soxla woo Macky Sall moo soxla Sadio Mané donc bañ leen ñu leen di dugal ci cercle boo xamante ni daf ñuy takkali daf ñuy diviser bu leen ko mës a nangu nous on est avec vous te activiste rôle am mooy soutenir tous ceux ñoo xamante ni ñu ngi def lu baax ci seen dëkk ñooñu du ñu ay ennemis activistes de ñooñu ak activistes yi ils font le même travail bu leen yaakaar ni lii jot la mais xool leen bu leen minimiser l'impact suñu wax yi ci bopp nit ñi bu leen di ngeen di gis ay journalistes ñuy sol ay cravate di fekk mais nit ñu bëri ñu ngi gis njëriñ bu bëri di déglu live yi bu kenn ñàkkal solo kenn ki lu muy def à chacun à ce niveau de faire ce qu'il peut faire yéen yàlla may na leen loo xam ne vous pouvez mieux faire faites mieux ñeneen il peut faire ça ñu def loolu ñeneen lii lañ mën a def ils font ça ku nekk ak lu mu mën a def rek mu def ko pour que Sénégal ensemble ñun ñëpp mën a génn ci difficulté loolu mooy sama wax tey bañ leen c'est vrai da ngeen dina affaire cœur la tubaab du la sonal tubaab du la lii sa waay sa sœur moom moo ma gënal nga j'aurais préféré nga takk sa sœur que nga dem takk ñoo xamante ni xamuñu sa dem sa culture lépp lu ñu leen wax ci yow lu bon la ba pare mais boo amutoon dara du ñu nekk ak yow
boo amutoon dara du ñu nekk ak yow. waaw début bi dañ lay ibil buntu c'est vrai elles ont plus de facilité à t'ouvrir des portes sa waay man France laa nekk réalité yooyu yëpp dund naa ko fi ok c'est vrai nasaraan dina la tijjil ay buntu dina am ay connaissance dina am lu mu la mën a apporter lii mais sa waay balaa ngay nekk ci jàmm nga def ni man bàyyi loolu yëpp sa ginnaaw takk sa mbokk billaahi wallaahi tallaahi li nga ciy am comme satisfaction mais non tu peux pas imaginer. Tu ne peux pas imaginer ñii da ngay wax duñ la comprendre da ngay wax lii mu ne la Y xamul sax yow lan mooy li ngay wax mais nga toog ngay wax nit ngay wax ngeen di comprendre ngeen di xoolante rek di comprendre ante c'est parce que vous avez la même culture loolu mooy joxe loolu donc nañu góorgóorlu may leen ma une seconde. baal leen ma maa ngi ñëw sama gars yi partagé leen vidéo bi Sadio jot ko waay tey li ma koy wax ni c'est très très important partagé leen frère bi ngeen invité ko mu ñëw ñu waxtaan parce que voilà donc c'est ça la réalité nee naa leen ñëw leen ensemble ñu xeex ñaanuñu kenn xaalis man maa ngi sant yàlla képp ku ñu bëgg soutenir ci combat bi tu peux commencer par des gestes simples boo ko bëggee te financièrement tu peux le faire en est dans les mouvements ñoo xamante ni ñu ngi sur le terrain wala yeneen mouvement yoo xam ne créé wu nañ ngeen jàppale leen booster leen woyaanu ma kenn de maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah mais jox naa leen fi ay exemples yoo xam ne nga jël sa benn maillot rek ne libérer Abdou Karim Gueye nga bind ko ci suuf maillot bi yooyu yëpp ay exemple la yoo xam ne mais loolu yëpp c'est le combat pacifique loolu c'est une révolution pacifique révolution la. ñaata nit ñoo ay Espagne ñaata nit ñoo dugal but génne seen maillot ñu gis ni dañoo d'accord pour que ñu diviser Espagne pour que fële am indépendance am ba médias yëpp def ko bruit ñaata footballeur ñoo ko def ñun waxuñu leen ngeen wax division Sénégal mais ñi xeexal Sénégal ngeen soutenir leen tuuti ngeen jàppale gars yi ñun ci loolu lañ leen di woo kese di leen ci ñaan bu baax a baax ngeen taxaw ci parce que yéen a ngi xeexal Sénégal de votre côté mais ñeneen tamit ñu ngi xeexal Sénégal de leur côté te ensemble la ñu mën a aller plus vite pas en étant divisé donc formons un bloc soyons solidaires pour que ensemble Sénégal mën a gagner sur tous les plans. Vous êtes des héros on vous respecte lu ma mës a seetaan kenn ku leen wax lu ñaaw parce que defoo leen kenn lu bon defoo leen kenn loo xam ne vraiment jar na tey ñu génn di leen saaga di leen wax non man ça je le cautionne pas je ne suis pas quelqu'un qui fonctionne comme ça loolu jalousie lay gën a nirool que leneen moi je ne fonctionne pas comme ça même tey suba bu ma gisee nga ànd ak Macky Sall dinaa am déception mais après c'est ton choix tu es libre de faire le choix mais il faut qu'on vous appelle pour ngeen ñëw dooleel ñu xam nga parce que ñoom kese ngeen di dégg seen appel ñu leen waroon soutenir ñooñu soutenir leen mooy ñun activistes yi ñu leen waroon woowuñu leen ñooñu di génn di leen xeex ñooñu di génn di leen saaga mais parce que dama ko gis ak kii mais c'est son droit Sadio Mané il a le droit d'être avec qui il veut Gana Gueye il a le droit d'être avec qui il veut keneen ak keneen am nañ droit nekk ak ki ñu bëgg mais ça ils sont libres de le faire mais il faut que ñooñu noonu yëpp balaa pouvoir corrompu bi di leen xëcc ñun ñu xëcc leen parce que course la de ñoom ils ont tout intérêt à ce que ñooñu nekk ak ñoom léegi ñun peuple bi on a tout intérêt à ce que ñooñu nekk ak ñun léegi ñun dañuy génn wax ak ñoom ñu comme ñoom nu ñuy génnee di wax ak ñoom d'accord c'est ça kenn defuma fi lu bon Sadio mu ngi ci fullam ak faydam kenn déggu ko ci ay scandale ay naan ay di nekk ci hôtel di mandi di à la veille de football di def ay affaire loolu kenn mësul dégg Sadio Mané def na ko il a un parcours sans faute non bu ñu ko bëgguñu ko mais on ne peut pas l'accuser de ay arrogance non yooyu yëpp c'est pas son problème il n'est pas dans ça il est très discipliné xam na fi mu jógee bu demee sax village am il sait comment s'habiller parce que ñun dañoo am ay réalité donc il sait comment se comporter avec
nit ñoo xamante ni dañ ko fonk. Donc deful kenn lu dara, saagawul kenn, kiiwul kenn loo xam ne voilà mun nañ ko saaga wala mun nañ ko meree wala donc ñun lu ñu mën rek mooy di wax ak ñoom, di leen ñaan yéen footballeurs yi, yéen sportif yépp, képp kuy sportif Sénégal rek ce message s'adresse à toi. képp kuy sportif képp kuy sportif rek message bi ñu ngi la koy adressé. Soyez du côté du peuple, soutenir leen combat bi tuuti. yéen seen famille macha allah génn na ci problème, mais sa waay boo doxee bu dee oto nga yor nga dawal 1 kilomètre ñoo fay fekk du ñu am même condition que yow Baye Fall. nga dawal 2 kilomètres Sénégal ñu nekk ci sa côté kër 2 kilomètres nga dawal, ils n'ont pas les mêmes conditions de vie que toi. Ils vivent plus modestement que toi. Parfois sax lu ñuy dund bu ma pire que ce qui est imaginable la ñuy dund. Donc on est bien, mais ensemble nañu jàppalante pour ñu avancer. noonu la juif yi avancer. juif yi loolu mooy seen secret. juif bu amee entreprise ay juif kese la ciy jël, day dem xool juif yu gën a sonn mu jël leen. xam nga lu tax? parce que famille day génne ay famille ci pauvreté. Ça veut dire juif yi du ñu nekk ay nit yuy dépendre des autres, dañuy génne seen mbokk yi ci pauvreté, ci jafe-jafe. Ils ont la solidarité pour que ñoom ñëpp ñu am condition yoo xam ne teneen. nit ku ñuul kese muy tourner le dos à ses semblables. nit ku ñuul kese da ngay tekki ba pare tourner le dos à tes semblables. nit ñi ils sont xawma de la pauvreté, ñoom ils sont le signe wala ils sont l'incarnation de la pauvreté. Non, c'est pas ça. Hein? Vous comprenez? Donc yéen Sadio, yéen sportif yi, lii mooy message général KS Fof à votre endroit. D'accord? ñu ngi ak yéen, on vous soutiendra. du ñu mës a nangu peuple bi injuste à votre égard. On est avec vous. Wallahi on est avec vous. Équipe boo leen nekk dinañ ko supporter. Équipe boo leen nekkul faalewuñu ko. waaw loolu mooy patriotisme. man Sadio Mané du jouer contre keneen ma ne kooku lay supporter te Sadio Mané nekk Liverpool. man Sadio Mané lay supporter. Liverpool sama yoon nekkul ci Liverpool. Sadio Mané mooy Liverpool pour ko. Sadio Mané bu nekkee Liverpool man Liverpool la. bés bu fa génnee bu demee feneen ma dem foofu. Gana Gueye bu nekkee PSG bu joué ak feneen Gana mu ngi fa, man PSG la. Je m'en fous de PSG. Gana mooy sama frère sénégalais, moom laay supporter. Mais c'est tout, c'est comme ça. C'est comme ça. na ku nekk supporter mbokkam ngeen xool ndax du ñu avancer. kon nu leen peuple bi di soutenir yéen tamit soutenir le peuple ensemble, on gagnera. mu ne sa waxtaan nit dëgg. Vous comprenez? Voilà, ziar yéen ñëpp ziar. waaw ndaw mag yi bàyyi. attendez xaar leen ñi da ngay wax xaar leen. voilà, merci. ok tak donc sama gars yi loolu moo nekkoon waxtaan wi. Sadio Mané fierté nationale la. Sadio Mané fierté nationale la, xam nga. Fierté nationale la. Joueurs yëpp ay fierté nationale lañu vraiment. kenn rek ñenn rek ñoo injuste envers les Sénégalais mooy politicien. képp ko am lu muy wax naka ne wax ils gagnent leur vie dignement. ñooñu sàccu ñu seen xaalis. sportif yi kenn sàccu si seen xaalis. ñoo ils font comme ça. bu ñëpp doon def nii pour gagner seen xaalis barke parmi les pays les plus pauvres au monde. bu ñëpp doon compter ci lii pour gagner xaalis, mais Sénégal léegi nit yi ci lu ñuy compter pour am xaalis mooy politique. parce que la politique est devenue le moyen le plus facile pour s'enrichir. C'est vrai, c'est la vérité, yéen xam ngeen ko. mais ay faux activiste nekk di saaga Sadio Mané di ko kii di saaga ndeyam ndey bi nga xamante ni vraiment éducation bu mu ko jox tey ñëpp gis nañ ko. xam ngeen musul wax kenn dépassé wul kenn, musul wax lu bon kenn.
mu ngi jàppale mu ngi am fulam mu ngi nekk ci diineem mais frère qu'est-ce que tu as à reprocher à cette personne-là? Qu'est-ce que tu as à reprocher à cette personne-là? Hein? Qu'est-ce que tu as à lui reprocher? Lan la def? Hein? Donc Macky daf la bëgg a récupérer Sadio ñun duñ ko nangu de xeex bi day metti lool gis nga nu muy mettee ci terrain bi noonu lay mettee ñun duñu bàyyi Macky Sall récupérer la boole la ci ñoo xam ne ñooñu ñooy ñu bon ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk di toroxal Sénégal yow tu seras du côté du peuple parce que modestie bi nga àndal simplicité bi nga àndal éducation bi nga àndal ak dignité bi nga àndal munoo nekk des alliés de ce clan là quoi non donc sama gars yi yéen ñëpp message baa ngi nii nag waaw message baa ngi nii donc ñëw leen ngeen jàppale peuple bi waaw seen milliards yi bëri na macha allah mais vraiment ñun faluñu leen yéen pour ngeen régler problème yooyu noonu loolu responsabilité état bi la bu Sénégal baaxoon seen xaalis boobu xam ngeen ñan ngeen koy jox les pauvres je vous dis la vérité te Sadio Mané hôpital yu muy construire tey Sénégal bu fekkoon amoon na ay hôpital Macky Sall tabaxoon na ay hôpital mais l'argent là il aurait pu donner ça aux familles mais Sadio Mané est obligé de construire hôpital ba pare ci construction hôpital boobu Macky Sall xam ne caméra yi dinañ ñëw ba ci village u Sadio Mané muy concurrence ak Sadio Mané di xeex ak Sadio Mané ne force foog mu boole ci état Sénégal ne moom ak état Sénégal ñoo ko nekk di def je n'ai pas vu quelqu'un de plus malhonnête que Macky Sall sur cette terre là Sadio nga baal ma mais c'est ça la vérité parce que gis na ni yow ce que tu es en train de faire les journalistes sont en train de quitter Paris les journalistes sont en train de quitter Angleterre les journalistes sont en train de quitter partout di ñëw ci sa village di daw du sax yoon egg sa village gis ni yaa ngi fay tabax lycée yaa ngi fay tabax hôpital mais Macky Sall veut que yow ak moom ñu cité leen ci affaire boobu alors qu'il n'a rien fait pour là-bas mais il veut que moom ak Sadio Mané ñu ne moom ak Sadio Mané ñoo nekk di liggéey pour nëbb réalisation yoo xam ne Sadio Mané moo koy def sa waay il faut être honnête Macky Sall sa yëfu saay-saay yi nga nekkee wax nañ la nga bàyyi ko bàyyil yëfu saay-saay fu nekk nga jéem a teg xel yëfu Sénégal nan di teg kii bàyyil yooyu liggéey yow ba nit mu ngi liggéey ay liggéeyam mais bàyyi ko rek macha allah mais Sadio Mané il ne fait pas ça contre toi Sadio Mané jógul di liggéey village am parce que il veut montrer que état Sénégal dafa incompétent non il le fait parce que defoo leen ko léegi boo leen gisee nit di ko def ngeen di ñëw boole ci sama tur yokk état bi yéen a ko nekk mais c'est quoi ça mën nañu ne yëfu saay-saay bi nga nekkee nga bàyyi ko bàyyi nit mu liggéey tali bi mu dégg Sadio Mané ne dina def tali bi mu bëgg profitoo tali bi ne moom defar na tali bi Macky Sall le plus grand malhonnête de l'histoire du Sénégal Macky Sall le plus grand malhonnête de l'histoire du Sénégal Macky Sall la anam mais Sadio Mané il est extraordinaire tali gis ngeen côté Sédhiou boobu noonu attends waa Sédhiou yan lay waxal je vous dis quelque chose boo leen xamul c'est un projet de Sadio Mané gis nga côté yooyu noonu yépp mu ñëw jàppale leen je vous dis la vérité aujourd'hui léegi ñoom ñu ngi politique ci kaw Sadio Mané Sénégal ngay xam Sénégal ngay xam nit bu gën a malhonnête ci boo weesoo état Sénégal doo ko fa am Sadio Mané avait un projet liggéey région boobu côté yooyu noonu yépp mais Macky Sall bu mu gisee ni caméra yi commencé nañ fa bëri mu ne waa ji nii daf may commencé indil problème ko ne waa ji nii daf may commencé day xawi sutura quoi xam nga ni ma leen wax waa ji day xawi sutura quoi parce que yu muy def nii gars yi dinañ ko laaj waaye ana état Sénégal te buñ ko laajee ana état Sénégal mooy man defuma dara waa ji nii foog ma jege ko waa ji foog ma wax ak moom waa ji foog mu boole ci sama tur man ak moom ñoo ko nekk di def Sadio ne ko hé sa tur merci man maa koy def xaalisu état merci man maa koy def Macky Sall ne dee léegi ñu jël vidéo monté ne Sadio Mané moo nekk di féliciter excellence di ko ne sénégalais xaw ma lan bu bëgg manipuler puisque dinaa leen expliquer mooy lu ñu may def nii rek lu ñuy def Adama Gueye lu ñuy def keneen ça veut dire boo génnee di leen déranger seen télé yi ak seen kii la ñuy utiliser seen média yi
boo d'accordul ak ñoom ñu diaboliser la ma expliquer leen loolu boo d'accordul ak ñoom ñu diaboliser la commencer yàq sa image pour estime bu nit yi am envers toi estime bi wàññeeku. puisque forcé na Sadio Mané forcé ko ne ko boole ci turu état boole ci état boole ci état boole ci état léegi ñu génn ne jeunes yi voilà Sadio Mané nee na ngeen gëm yàlla ngeen dem liggéey dina baax alors que Sadio discours boobu waxu ko ak Macky Sall. ñu jël contexte comme ni ñu def ak Serigne Léona Niassène luñ ma def lu ñu def Adama Gueye lu ñu def keneen ak keneen ak keneen Macky Sall noonu lay doxalee 24 heures sur 24 daf lay woo nga bañ. daf lay woo comme ni ma woowee plusieurs fois ma bañ ñëw bokk ci ñoom ma bañ ne je vais rester digne avec mon peuple mais mu dee xeer laay lekk sax je ne vais pas faire partie de vous parce que dignité autant mourir ak sama dignité que de m'allier à vous dama ko mos a def mu woo ma bañ ñu proposé ma dugal ma projet boo xam ne ay milliards la yoo xam ne ci benn kilifa lañ ko jaarale billaahi wallaahi mu woo ma ne ma foog ñu boole ma ci projet boobu ma ne leen jaru ko yàlla baax non yow gestionnaire de projet nga gis naa yaa ngi koy wa bind ma ne ko garaawul merci bu dee pour ma noppi la garaawul soxlawuñu projet boobu mu dem ñu jéem a diaboliser ci internet bi doxul Sénégalais yi continuer di ma déglu ñu jël seen presse bi saa yu ma bu joxee benn information ñu génnee beneen information pour ñu ne man la ñuy ridiculiser ma seetaan leen ma noppi ñu gis ni boobu doxul ñu jël seen télé yi léegi ci seen télé yi lañ may yóbbu di ma diaboliser ci seen télé yi ñi di naan nañ ko jàpp yow di naan nañ ma ñëw jàpp yow lay xeexal yow ngeen ne dañ ma war a jàpp parce que donc Walf dina man mii nekk Paris man dañ ma war a ñëw jàpp dañ ma war a ñëw jàpp parce que dama joxe information ni première dame wérul nga ne dañ ma war a ñëw jàpp parce que man dama génn wax ko sénégalais te yow laay xeexal renoncé bu ma renoncé mënoon naa bokk ci ñoo xamante ni barki yàlla boo leen invité ci sa télé da ngay lox parce que xaalis ngay gis à travers seen kanam ma bañ ko pour di la xeexal yow nga ne Macky Sall daf ma war a dem jël si arrêté ma parce que dama joxe information ingratitude ci lii nga koy xamee ingratitude nit mu toog di sonn matin midi soir fayoo leen ko 1 centime mu toog di leen xeexal li ngeen xamul muy génn jël risque comme yépp di leen ko wax risque tout di leen ko wax yow nga ne Macky Sall daf ma war a arrêté nga toog télé ñu jox leen xaalis pour ngeen yàq sama image yow nga génn ne Macky Sall daf ma war a arrêté parce que man dama yëgal sénégalais lu ñu xamutoon lii mooy yenn nitu sénégalais yoo xam ne vraiment bu ñu mënul raxas seen xel yi ñu boole leen ci ñun dañ leen di mujjee bàyyi fu ñu nekk parce que ñooñu duñ ñu yàqal ñun suñu crédibilité ak suñu comportement suñu jikko yu baax yi mais c'est ça. J'aurais pu tout avoir aujourd'hui. J'aurais pu m'en foutre de vous. jaay connaissance jaay nit ñi luñ ma xamee ma jaay ko ñu bëri noonu la ñuy def bu ñu fexee ba nit ñi xam leen rek dañuy jaay loolu dañ koy monnayer maintenant je vaux tant ñu chantage gars yi boo leen bëggee ma noppi da ngeen may jox lii ay journalistes ñu ngi koy def ñu ngi cité seen tur du ma génn wax seen tur parce que ñooñu duñu samay ennemis dañ ko def parce que dañoo sonn Sénégal dafa metti da nga leen di xeexal ñu lay xeex. tey ma génn ma ne waaw puisque léegi nit yi xam nañ ma Macky Sall bu may ñëw sa camp danga may jox 2 milliards wala chaque mois danga may jox 10 000 euros mu ne ma waaw d'accord na chaque mois ma jox la 10 000 euros nga ñëw bokk ci sama camp ñu bari noonu lañ def mais ki ngeen gis muy sonn chaque jour di leen xeexal kooku ngeen di jàpp di ko xeex naan ko fenkat la ngeen koy sosal alors que ñu leen nekk di toroxal ñu ngi noonu yéen gisoo leen ñooñu